fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. yow Abdou Khadir laxasul te waaw yoonu ndigal te wattu pakk bu la fil ngir pakk yee gën a bari yow Abdou Khadir laxasul te waaw yoonu ndigal te wattu pakk bu la fil ngir pakk yee gën a bari jigéen a ngi te pakk la aw fas a ngi te pakk la waajaaya ngi te pakk la te pakk yi daana lore seytaane mi daana fele te bakkanit daana fele baneexitam daana fele addina it daana ware tey léegi yow nag yaa ngi nii yàlla mi ngay wuta ngi nii te li mu lay santa ngi nii say noona ngi di la tere say noona ngi wër la fu ne di la fexee def nag lu ne boo farluwul farlu gu ne doo mën a yegg fu sori moo tax mënaa la tubayul te fexe fex wuti ndigal ku fexe fex wuti ndigal du mer te dee su ko mere murit ndigal moo di sangeem bu ko awee tabi sangeem bu ko awul génn sangeem neg di werantee ka bëre ndigal ku koy génn di ruur lëf mbaate lëf daldi ko ruur muy ruur a kay gis lu ko ruur te loru daalaka lore tabil te bul génnati yow mukk te bul geesooti yow mukk te bul fiqooti yow dëgg defal gor su gore as gor bu jàppee du bàyyi day rafetal te du tàyyi te yedd képp ku tàyyi tey sant nag lu naqari wéyal te bul geesu gannaaw xamal ni lëf newul gannaaw lu dul lu lay jëme gannaaw te loola ay law bari Abdou fabal sa dénk bi te dénk na la dénk bi te rikk Abdou dénk bi dee ko xalam aka tari kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am te du jeexal waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñoo ñee jëkkoon a ànd ak moom nu tàbbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laa ñu jërë ngeen jëf noo ngi sant nag